fi délégation yi fi teew yëpp lim nañ leen loolu danañ ci dellu si waat xam naa ne lii da ngeen a baax rek waaye jaru ko woon ndax it loola fa dañuy wax koom ku du lakk te dana am loo xam ne Serigne Sidi Mokhtar mi sañ na ko wax na ko Serigne Fallou man sañu ma ko ndax ne mbir mi demee bi ñu ko waxee lay naa ba tàyyi rek waaye xaw ma nu may def sama doomi Serigne yi Cheikh Ahmad Badawi insisté lool xaw ma nu ma koy def ma ne kon na tënk ay baat ndax am na ci loo xam ne su ma ko xamee du ma ko sañ a wax ndax ak nit yi du ko nangu waaw ndax say naw la ñu teew ñëw na leen lii ki laa loolu xel mënu ko jàpp te jaaduwul moo tax bii ci waxtu guddee lool gannaaw daanaka boobu julli subi jege na ma ne naa tënk ay baat rek yoo xam ne day nekk waxi sëñ Fallou yu mu daan jëfe bu nekk def ko ay wax yu lu gàtt lay doon rek ndax waxtu yu soreetul ngeen baal ma dama ko bind sax ci kër waxam brouillon la jotuma ko defaraat sax ndax xataay ma tënk ko ci fukki point ak ñaar rek yoo xam ne yu gàtt lay doon rek di waxe sëñ Fallou ñu tënk ko ñu yóbbaloo ko ndax am na ci loo xam ne dama ko sañ ñii sëñ Sidi Mokhtar doon waxee sañu ma ko waxe man waaw ndax ni ngeen xam ne ni mbir mi demee dañuy siyaare ñëpp rek di teg kàddu yëpp nag ci loxo borom jotaay bu ma Cheikh Aboul Baraka mi ñu koy siyaare bu baax te ñaan wéral ko yàlla guddal fanam bari muy liggéeyal sëñ Fall ak bëgg koo liggéey Cheikh Moussa Fall lépp mu àggale ko ci sago te nu fekkee ko te ànd ko moom di siyaare ñëpp nag Mbàkke nga jéggal ñu nag damay wax ne moom day xalifa boo xam ne kaar yàlla da ko defal lu mu defalul xalifa yu bari loolu la yàlla na yàgg lool te yàlla la fa ñuy cat waaw ndax xalifa yu bari kaar dafa daje ci moom ndax koo xam ne kaar xalifa nga sa waajur di xalifa sa rakki waajur di xalifa sa magi waajur di xalifa sa nijaay di xalifa kaar ngay xalifa loolu alhamdulilah rabbi yàlla na yàgg lool yàlla na yàgg lool te ànd ak wér ngay xalifa bu lewet nag kaar ndokk waaw kon ndokk bi nga mel nii ndax noo mën a demel tam yaa ñu yilif ndax amuñu pexe duñ dem feneen kon nag ndokk bi nga mel nii duñ ñee kenn ci xalifa lewetu xalifa duñ ñee xalifa ci renge xalifa duñ ñee kenn tam ci sañ seeb xalifa jërëjëf bak yàlla yàgg lool li ñuy tënk incha allah lu gàtt lay doon ay benn waxtu yoo xam ay wax yoo xam dama ci tànn fukki wax ak juróom ak ñett ndax yàlla wétr la yoo xebal wétr gannaaw ci jotaay bi diine lañ yor yàlla dafa tóol day bëgg lu tóol moo tax ma def ko 13 points rek kaar waxi sëñ Fall la yom daan wax yoo xam ne doon ko dundee sëñ Mokhtar Sidi Mokhtar Ka wax na ci lu bari waaye noonu la ko tënkee rek ngir bañ a baamu ak lu gën a gaaw ndax li Sidi Mokhtar wax doy na sëkk lii dama xamul lu may def si Ahmad Badawi rek moo tax waaye kon du ma ko ci def kon damay def rek la mbokk ma waxoon rek mbokk mu bari xorom damay toog saa kër di laaj saa café di ko seetaan ci télé yi loolu la moom lay def waaye bi ma soo ma demee sëriñ sant lii nag xamatuma noo koy def moo tax ñu tënk lii rek fukki point la ak ñett ci gàttal balaa ju liggéey ñëw bu njëkk ga da sëñ Fall ne woon may Sénégal sëñ si Mokhtar wax na ko may Sénégal nag moom fi la wax yem te boobu ak léegi déggatuñ ko wax te lam ci jublu rek waaye du ne moomam Sénégal wala mujj déedéet dafa bëgg a wax ñëpp laa jaboote rek waaw julli yéeg ñu dul jullit taalib bi yéeg ñu dul taalib bi murid yéeg ñu dul murid ñëpp rek laa jaboote kon ñëpp laa fi nekkal loolu mooy may Sénégal koo xam ne nag sa yaatuwaay ak sa li mu juñu sànq sa yaatuwaay àgg na ci ne may Sénégal kooku de jàpp nga ne yaa war a dimbali waa Sénégal gépp yaa jaboote waa Sénégal gépp beneen ba mu ne mas na wax ne xajoon naa seen i bang-bang xajoon naa seen i bang-bang kooku mooy am naa tolérance ak ouverture goo xam ne nu waaye mel rek mën naa ko toléré loolu ku yaatu ni mu waxee ku yaatu doo ko mën mas naa wax itam mooy ñetteelu point benn li ñu fi indi mooy xajoo ak xaje nu waay mel rek xajoo nañ ko nu waay taq ak lu waay kii ba nañ ko xaj mooy mën nañ ko fóot mën nañ ko defar ba mu laab kon li ñu fi indi mooy xajoo ak xaje te loolu kenn jëndute néew damay xajoo ak xaje sama njaboot wala damay xajoo ak xaje murid yi wala damay xajoo ak xaje jullit yi ñëpp rek damay xajoo ak xaje moo la ñu fi indi kon principe li muy wax ay principe généraux yoo xam ne da ko daan ko wax ñu jukk ko nag di ko baamu ndax li ma ko wax da ci am loo xam ne du ma ko sañ a wax kon li ñu fi indi mooy xajoo ak xaje ñeenteel ba mu ne damaa def koo xam ne dama ngëttut te su ma sañoon loo baax laay am te bokk ak ñëpp waaw ko ngëttut xam ngeen ko ku yaatu loolu ba tey mi ngi wane yaatuwaay ba te su ma sañoon lu baax laay am te bokk ak ñëpp nag ñëpp ngi ci waaw kon nag loolu moom defe naa leer na taalib bi yeeg ñu dut taalib bi yeeg jullit yeeg ñu dut jullit ak murid yeeg ñu dut murid ñëpp a ngi ci su ma sañoon lu baax laay am te bokk ak ñëpp loolu defe naa ne moom leer na juróomeel ba wax ne génn bëgg la am moom Serigne Fallou mooy Serigne Touba génn bëgg xubbi lahu dahra yughni an xubbi siwaahu la Serigne Touba waxoon sangam ba rek sallallahu alayhi wa sallam
mahad mahabbati al muxtaara sayidina xubbil maganiya wal ahlina wal walada tal ca teg la mu ci teg bëgg yonte bi sallallahu alayhi wasallam tax na dootuma bëgg leneen loolu moom lim nag dami wa nafsi wa awlaadi fidaa lahu abdan xadiman lahu muy kaana li sanada sëñ Fall nu nekk fay lim moom dafa wax ne bëgg gi mu bëgg sëñ Tuubaa tax na bëggatuma leneen loolu moom genn bëgg képp laay am muy bëgg muy sëñ Tuubaa xubbi lahu dahra yughni an xubbi siwaahu beneen principe ba muy juróomeel ba mooy man ñëpp laa fi nekkal te li indi xisa ba mooy dafa am sama benn wëllëre ci gàttal ci weneen yoon la bokk yàlla da ko xéroon sëñ Fallou mu fi ñëw vacances ne doon liggéey boobu société bi ñu wax ONCAD am nañu ko xam ci mbooloo mi ONCAD nee na mu daan def bu amee congé ñëw ci sëriñ bi nekk fi congé nag ci yéen sëñ bi ba congé bu jeex buy dem sëñ bi yooyu ko mu ñibbi def koy at nee na am ci ay jamono nag muy xalaate jébbalu ndax waa ji day wax ne moom sëñ Fallou ko tey nekk murit mu ne ko loolu boo ko dee wax la gaaw a léegi gars yi dubale di sëñ Fall nu ñu tee nekk di kenn murit mu ne yàlla dafa def yàlla barkeel lam ñam lu mu wax yàlla def ko ma demoon nag ba woon ngi miinal ko ba bëgg jébbaloo am bis nag fi ma dalal am ku may waxal ñu wax ak xam nga biir kër gu mag rek waaye ne ko daal yow yaa ngi nii li ngay wax na da nga bëgg sëñ bu dëgg ci yow ndax bu doon dëgg ci yow ba léegi jébbalu nga yaa ngi nii tiyaan nga suñ bi génne dinaa ko fàttali xam nga moom day tontu xol nee na ba mu génnee Mouhamed ne ko nan ko dal bi waaye mbaa yaa ngi ci jàmm ne ko ñu ngi ci jàmm rek ñu ngi lay toppatoo bu baax waaye tey de am na lu fa xew doon naa waxtaan diw ba mu ne ma li ngay wane ne da ngaa bëgg sëñ bu dëgg ci yow ndax yow yaa ngi nii tiyaan nga bu doon dëgg ci yow nga jébbalu mu ne ko nga ne mu ne lan nga nee na boobu moom doon na xalaata jébbalu nee na si jëfaloo ko mu ne lan nga nee na mu ne ko dama tiyaan nga moo desal cootu tey di bëgg a ñëw man ñëpp laa fi nekkal waaw man ñëpp laa fi nekkal loolu soxla wax ma ko ma def ci la ma ca man su ma ko boole laa ko ca man dara waaw li ma bëgg wax rek ma principe bi ñëpp laa fi nekkal desal cootu tey demee ko ñëw man ñëpp laa fi nekkal ki ma wax histoire bi mu ngi dund ba léegi mi ngi nekkal ñu wax Pape Ndiaye su ma ko turoon dana am ñu ko xam ci mbooloo bi taalibe sëñ Mansour borom daara jëlam di mbokkam itam mu ne kon sëñ Fallou ba tey nekk murit waaw pour wane rek ñëpp la fi nekkal ci la bëggoon a insister beneen ba loolu nag mbiram la moom la ma waxoon ne ku ma gannaawal doo am gannaaw moom mën nañ cee wax yu bëree ku ma gannaawal doo am gannaaw am na ci loo xam ne du ma ko sañee sara waaye ñu doy na borom xel waxoo tam ne bàyyi naa kaf ndax suñu borom xam na ne ma kaf ak fekk ñoo bokkee lettre kaaf ak faala wa fa ak kaaf lu ma kafe rek suñu borom fekk ma ca kon bàyyi naa kaf kaf fekk loolu lu doy waar la loolu nag xam nga sara gi du ma ko sañ waxaat ne ñu bari ci nit ñi xàmmewuñ bëgg sa bopp ak bëgg say bokk na mu ne bëgg say bokk mooy loo am denc nu ñu koy waxee sa rënk denc dajale bis boo fi jógee ñu séddale ko say bokk mu jeex mu ne bëgg say bopp nag mooy loo am def ko ci nit ñi ngir yàlla ëllëg ku bokk ci yow lu mu bëgg ñu defal ko ngir yàlla waaw kon loolu mu bëgg sa bopp lu bari ci nit ñi xàmmewuñ bëgg sa bopp ak bëgg say bokk waaw bëgg say bokk mooy loo am dajale ëllëg boo fi jógee ñu séddale ko say bokk yëfee yem fa bëgg sa bopp nag mooy am loo am def ko ci nit ñi ngir yàlla boo ëllëgee ko bokk ci yow lu mu bëgg ñi defal ko ngir yàlla defe naa loolu ñun dong xam nañ ci lu bari kaar yàlla na gën a yàgg loolu rek waxati ne jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi loolu defe naa dégg ngeen ko ba tey jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi te ñi ngeen di wax ne ñoo seeni sëriñ yi loolu waxee nam la ndax moom benn sëriñ la mooy sëriñ ñun ñu ci des ñëpp ay taalibe lañ yoonu murid benn sëriñ la muy sëriñ Tuubaa ñun ñu ci des ñëpp ay taalibe lañ ku ne da ngay am jëwriñ ñoo jaaree tabbi ci sëriñ Tuubaa ba tax mu ne ñi wax ne ñooy seeni sëriñ yi bu leen ci seen digg dara ëllëg lu leen ci waaye manal rek leen ko defal fii ëllëg borom baraag bi rek ay fay borom baraag bi rek te borom baraag bi mooy sëriñ Tuubaa war ma ji da ci àggoon ba du ko tudd bu ngeen seetlu ay waxtaan dégg ko daan kii ñoo àndal ak moom meeg borom baraag beeg sëriñ beeg waaye du jaar ci tëwu mag yi ndax war ma day mel da koy war ma ba koy sakkanal kon loolu mën nañ ko lu ñu mën a réew ci moom la beneen lu mu waxoon tam mooy lépp too faytoo am na lu taxoon mu koy wax du ma ci détaillé waaye magal gi da ci firnde lépp too faytoo ndax magal gi xam ngeen damay wax ne magalu Kazu Rajab jazaa'un li magali safar ndax magalu safar sëñ Tuubaa ko digle waaye woote wu ko woon yéen ñëpp xam ngeen ko wax nañ ko ba tey waaye sëñ Fallou ko woote nag taxawu ko 47 ba 68 mu àgg fii mu àgg loolu xam ngeen ko du ma ci insisté waaye magalu Kazu Rajab itam sëñ Fallou woote wu ko woon da ko daan dem Daaru Salaam di fanaan fa bu cité mu xëy dem kër sëñ Afe dellu si këram ñu tuddee ko nganuk Daaru Salaam gi
waaye jëwriñ ñi ba taawam ba Cheikh Abdoul Moustapha Fadilou Mbacké moo ko wooteel kon day mel ne kon lam ne woon leptoo faytoo lam leba doon sëriñ Touba ci safar loolu la ko sëriñ Touba fayee ci Kazu Rajab waaw xam nga ndax li muy wax leer na am déet kon màggal gi màggalu pay la kon lam ne woon leptoo faytoo mën nañu ci jël ma dal rek ci màggalu Kazu Rajab lam liggéeylu sëriñ parce que kenn du ko lebal ndax moom lépp da ngay jël ci yëfam defal ko waaye moo ko wooteel màggal gi ci Touba ñu ko fiy daje ba mu àgg fi mu àgg loolu la ko fayee ci Cheikh Abdoul Moustapha Fadilou Mbacké itam wooteel ko Kazu Rajab di ko taxawu ko 1970 ba 2000 waaw kon leptoo lam ne woon leptoo faytoo loola moo xew ci lii beneen principe bi nga xam ne bokk na ca la ma waxoon ne man ñëpp lay jàppale ndax ku yàlla tàyyi wute bind du ma ko tàyyee teral ku yàlla tàyyi wute bind du ma ko tàyyee teral kon bu teral nit du ci seet boo xam fii nga bokk ak bokkoo feeg taalib bi nga jullit nga du seet boo xam julli nga mbaa doo jullit na ngay nit rek waaw ndax ñetti principe mu ne nit gi yàlla la bind te gannaaw yàlla tàyyiwulee bind moom du la tàyyee teral sallallahu alayhi wa sallam melow nit la yoroon donte moo gën nit ñëpp ku baax kii melow nit la yor waaye donte kenn mel ni moom muslaam kon nag moom du la tàyyee teral fukkeelu ñett ba ci bañ a gën a guddal daan wax ne as gor bu waxee day sàmmi ba xam booba la taxoon mu koy wax mooy booba dana wax ne yéen taalibe yi da ngeen wax ne jébal ngeen seen bopp sëñ Tuubaa amutu leen dara amutu leen kenn amutu leen fenn amutu leen seen bopp sax ay as gor bu waxee day sàmmi waxam te loolu nag muy principe boo xam ne réew mi war nañ ko soxla bu baax a baax ndax ñun xamuñu waxeet as gor bu waxee day sàmmi waxam loolu lu mu daan jàngale te loolu lislaam la loolu diine la yàlla nañu ci yàlla dimbale maa ngi jéggul na ci kàddu yi te ñaan yàlla def jàmm ci réew mi loolu sëñ bi ko mën a ñaan sax waaye moom ñun suñu yoon nekku ci loolu sëñ bi koy ñaan kon nag xam te dana ko ñaan xam naa ne ndax réew mi damay wax ne ñun ñëpp ñoo ko bokk te dafa rëyut daf koo fa gis teg sa mbokk la mbaa muy sa mbokku mbokk wala muy sa xarit wala muy sa xaritu xarit kon wax loolu noonu xaju fi ñunu nee na sëñ Saliou Mbacké daan wax ne damay wax ne Sénégal yi booy wax ak ñoom lu bari ñaari domaine lañ bëgg lool ngeen baal ma ci lay daanale muy sport ak politique sport duñ ci dugg waaye politique bi ci woppam sëñ Saliou Mbacké da ko tënkoon tënk boo xam ne rek buñ ko déggee dañuy noppalu mu ndax mu ne weesuwul ñaar rek bëgg falu ak bañ a fale ko lu coow li bari rek weesuwul ñaar yi bëgg falu ak bañ a fale ko te dara jëlu ci wax ju ñaaw dara jëlu ci defante lu ñaaw ndax ñu nee na ndax réew mi ñoo ko bokk mënuñu ko séddoo mënuñu ko séddale kenn mënu ko jël bàyyi sa morom kon nañ rafetal bokkin wi asalaamaaleykum wa rahmatullah